الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ذوي الرضوان والتمكين بوكي جليدي بوكي تالبي فنين من نك نيغي لين دي نيو دي لين واخ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi jiital nag ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu kilifa gu baax gi nga xam ne moo na ci bopp yoonu murit te a Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ziyaar bu baax di ko ndokkeel itam ci weer wu tedd wi di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mu àggale ay yéeneem ak i naalam ci toolub lislaam bi nga xam ne mooy toolub sëriñ bi ak ci njabootu lislaam gi di ko ñaanal nag mboolem njabootu sëriñ bi yépp di ko ñaanal itam mboolem ñi nga xam ne ay kilifay diine lañ te nekk ci réew mi ak ci yeneen réew di ko ñaanal jullit ñëpp di beral nag nuyoo ak ziyaar ak ñaan itam a Cheikh Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou moom mi nga xam ne ci ndigalam ak ci taxawaayam ci la ñuy amale jataay bi nga xam ne benn jataay la ci jataay yu takk yu fasantikoo yoo xam ne dafa jëm ci jàngat yoon wi yoonu murit ak ki nga xam ne mooy borom yoon wi di a Cheikhul Xadim mu baaxoo di ko def saa bu ñu tollee fii ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor muy taarix bu am solo boo xam ne bu mat di fàttaliku la ndax mooy taarix bi nga xam ne mooy date bi nga xam ne ci liñ jàpp loo xam ne gëstu maye na ko ne ci la sëriñ bi tàmbali woon wooteem wala bokk ci la jotoon ndigal lu rëy loole mu jotoon ci sangam ba sëriñam ba sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wooteeb yeesal wooteeb maanaam defar ak wooteeb yar bi nga xam ne moom la ko sallallahu alayhi wa sallam digaloon lépp ci ndigalal yàlla te mu amee woon ca Mbàkke Kajoor loolu ci lu siiw lu ñu jàpp ne mi ngi amee woon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ca Mbàkke Kajoor ca la ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars muy nag dat boo xam ne saa bu ñëwee sëñ Abdou Samad ci passeefam ak bëggam sëriñ bi ak bëgg itam nag ñëpp jariñu ci sëriñ bi rawatina ci wooteem bu barkeel bi dana ci amal ay jataay yoo xam ne dañ ci fàttali jaar-jaari yoon wi di ci fàttali itam jaar-jaari Cheikhul Xadim bu ko defee mu doon ak yeesalaat pastéef yi jaare ko ci ki nga xam ne tey jii moo fi nekkal sëriñ bi di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool bu ko defee mu doon loo xam ne kon dana doon ab yóbbal boo xam ne ku ko dégg te bëgg a jariñu ci sëriñ bi wala nga bëgg a jariñu ci yoon wi danga ko mën a yóbbaloo ba ñu yàlla mayaat ñu fekkewaat ko déwén ak jàmm kon sëñ Abdou Samad yàlla na ko ci yàlla defal ndam ci loolu ndax xalaat bu rafet la bu am solo la boo xam ne jubluwaay bi du dara lu dul rek ñu gën a dégg sëriñ bi te sëriñ bi nu ñu ko gën a déggee gën a dégg yoon wi gën cee jariñu te loolu moo doon jubluwaay bi ndax kat wooteem boobu kat keroog ba mu ko wootee te jot te muy ndigal li ma ko waxee lu tukkee ci suñu borom jaar ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam dafa xamle ne sañatuta maanaam nëbbu da koo biral wax ne suñ borom moo ma digal amara nii rabbi la wax suñ borom moo ma digal ne ma naa leeral wax ca kaw ne wéeruwaay laa muccuwaay laa buuruwaay laa képp koo xam ne namm nga bëgg nga yiw àddina ak alaxira na nga ñëw wéeru ci man kon loolee nag mooy li nga xam ne moo sabab jataay bi kon ni ma ko waxee nag mu dugg nag ci ay jataay yu wuute yoo xam ne dañ koy amal ci waxtu yi bu ko defee nag sëñ bi sàkku woon ne ñu waxtaan ci jaar-jaari sëriñ bi waaye ñu tànn ci nag nekkuk sëriñ bi ci géej gi ak nekkam Gabon bu ko defee foofu danañu xëy na xaw a bàyyi liñ baaxoo léeg-léeg ci bu ñu daan waxtaanee yoonu géej gi te mooy di indi sabab yaag ak dégg nga la ko waral ak sababi zahir sababi baatin yëpp xam naa dañ koy tëb rek bu ko defee
dugg nag ci li nga xam ne mooy bi sëriñ bi jógee Sénégal fi mu jaar ba ni mu àggee Gabon ak ni mu nekkee woon Gabon lépp loo xam ne rek waxtu yu mayee na ko incha allahu taala ñu mën cee fàttalante ci biir loolu kon xam nañu ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu bi nga xamee ne dogal bi ñëw na ak ndigal li ba mu jógee Mbakke Baari ba dem Ndar ba jóge fa ñëw Ndakaaru ba ñu àgg ci datub ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ci atum 1895 war a tolloog ñaari fan ci weeru rakki gàmmo muy weer wi ñu wax rabiul thani ci atum jay sachin mooy atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett doonoon bis bu gaawu ci la sëriñ bi jógee Sénégal wuti Afrique centrale muy maanaam Gabon gaal gi nga xam ne itam ci la duggoon ñu koy wax ville de Pernambouc di gaal goo xam ne yàlla dogal na ci ay gëstu yoo xam ne ay bokk yu baax te am Pastef di gëstu ci yoon wi gëstu nañ ba am lenn ci manifeste bato boobu boole ca itam xam itinéraire bi maanaam li ñu tuddee ligne télégraphique bi nga xam ne gaal gi ba mu jógee France ba ni mu ñëwee Ndakaaru fi mu jaar fépp ba àgg Libreville am nañu ko muy mbooloo moo xam ne ñu ngi tudde seen bopp sew-sewi mboor léeg-léeg naa koy faral di cité lu bare bari muy yoo xam ne bi mu feeñee yàggut donte document yi am nañu ko mi ngi ak ñoom waaye ginnaaw day liggéey boo xam ne àggagut sañu ñu ko fésal maanaam génn document yi waaye la nga xam ne moo ne ci document yi nag sañes na ko wax ndax njariñ li nga xam ne moo ci nekk ci képp koo xam ne kuy gëstu la rawatina mboorum sëriñ bi rawatina nag ab tukkeem bi mu jógee Ndakaaru ba ni mu àgg Gabon kon gaal googu dañu wax ne mi ngi jógee ci France dëkk bu ñuy wax Le Havre fa la jógee jaar na Bordeaux le 10 septembre léegi nga la fa déparé kon agsi fii xëy na ay le maanaam 19 le 20 ndax le 20 ji moo doonoon bisu àjjuma bi nga xam ne ci la sëriñ bi njëkk a fanaan ci biir gaal googu ndax xam ngeen ne alxamis jee ca ngoon la jógee Ndar fekk mi ngi maanaam dëppoog le 19 septembre bi mu ñëwee alxamis jooju la fanaan ci néegum Dakar boobu ci Kandjel Diop muy néeg bëtis bu metti boobu nga xam ne wax na ne ci am mbindam ne saa bu ma ko fàttalikoo rek saa bu gi sama xel demee rek ak panaan mu metti ma ak coono ya ak tiis wa waaye saa bu sama xel demee ci tubaab bi nga xam ne moo ma fa dugal du ma bëgg lu may rek jóg jël ay ngànnaay xeex ak ñoom waaye sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo dox sama diggante ak loola néeg boobee nag xam ngeen ne ba mu xëyee rek di àjjuma doon ñaar fukki fan ci weer wi nga xam ne moo xëy na mooy tolloo kon benn fanu weeru rakki gàmmoo nag ci la daal di nag dugg ci gaal googu nga xam ne wax naa ne mi ngi déparé woon dégg nga France agsi nag dégg nga Ndakaaru ci maanaam date boobu moo waxoon waaye gaal ga xam ngeen ne dafa yendu àjjuma ji dafa yendu lu jiitu muy départ yendu na ci port bi fanaan na itam ci port bi te loolu sax budul archive yi Cheikhul Khadim bind na ko bi muy nettali tukki bi ci manzumaam boobu nga xam ne bu am solo la bu mat a moom itam bu mat a delluwaay maanaam ab delluwaay la bu wér ci kuy nettali yoonu géej gi ma ngi cay wax ne wa qaalati safinatu lmumtalia qaylulatan maa almabiti bilfia gaal gi fees dell ak ay bagage nee na dafa yendu bisu àjjuma boobu fanaan bisu àjjuma boobu ànd ak ay bagage am waaye ànd ak ay maanaam passager am bu mu xëyee nag kon di le 21 septembre ji nag ci la nag di nga départ nag Ndakaaru wuti nag Gabon bu ñu toppee jaar yi maanaam itinéraire gaar gi te loolu yi ñu ne ci archive bi may junj nii danañ gis ne bi mu jógee Ndakaaru Conakry la njëkk escale waaye yëpp ay escale la yoo xam ne xëy na bu njëkk ñu bari daanañ jàpp ne sax dafa wàcc wala dafa yàgg wala nangam wala fu mel ne Côte d'Ivoire fu mel ne yooyu yëpp waaye lii ñu am daal nga xam ne moom maanaam lu mujj feeñ la moom wane na durée voyage bu bateau bi ak dëkk yi nga xam ne taxaw na te it dëkk yi mu taxaw it nag boo seetloo bu ñu ko méngaleeg li sëriñ bi bind ci ay yesa bi nga xam ne da ciy tudd état bi
yoon wi maanaam maraaxil yi fi nga xam ne fi la jaar bi mu jógee Ndakaaru ba ni mu àggee Mayumba day dëppoo ndax bi mu jógee Dakar rek ni mu ko waxee Conakry la ci teg te sëñ bi noonu la ko toftalee ci Ayesa bi ak ci yeneen maanaam abiyaat yi nga xam ne dafa dëppoo ak bayit yooyu nekk ci Ayesa bi mu jógee Conakry ñaareelu escale bi mooy fi ñuy wax Garambassan yooyu yëpp xam ngeen ne ay xew-xew yu bari xew na fa yoo xam ne dama ko waxee woon léegi rek jarul ñu ci insister ndax moom itam lu ñu xam la lu ñu yàgg nettali la xëy na du ñàkk rek ñu tudd ci benn lu mel ne julli gi mu julli woon ci géej gi loolu it boo gisee léeg-léeg ñu ciy taxaw mooy du loo xam ne nettali gi ñu koy nettali dañ ciy jublu feeñal xar baax sëñ bi kay sax maanaam mat na ko sax feeñal ko waaye nag dafa am ay bind yu am solo amit ay cëslaay yu leer yoo xam ne mat naa leeral mat naa xamle ndax kiy gëstu moom bu maanaam bu jógee mën a am ci lu mu sukkandiku te am na ay delluwaay yoo xam ne danañ ko faral di fàttali yoo xam ne yenn yi mi ngi bàyyikoo ci maanaam yëpp sax laa wax mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi waaye xëy na fi mu jaar moo wuute am na ci yoo xam ne mi ngi jaar gi sëñ Moulay Bousso nga xam ne moom da ko bind sax ci xasida ci xasida ak daaliyaam boobu nga xam ne bi ko sëñ Mbàkke mi waajuram joxee ndigal mu dem ci sëriñ bi mu demee ci la bindaale xasida googu am yoo xam ne ci sëñ bi la ko déggee nettali ko ci biir xasida gi nag mu andi ci xew-xew yenn xew-xew yi nga xam ne xew na ci géej gi xew na ci tukki bi tudd itam yenn dëkk yi nga xam ne sëriñ bi jaar na fa bi muy tudd xew-xew yooyu nettaliwaal na ci julli gi sëriñ bi julli woon ci géej gi te mi ngi ko bind ci aw bayit wu leer ci làkku arab bu leer la ko wax ne wa fil yammi salla al asra yajri bi jildihi maa al fulki yabdu raakian xayra saajidi wax ne sëriñ Tuubaa julli na ci géej gi waxtu tàkkusaan la wax la julli maanaam mu daal di koy daal melal ci anam gu neex a neex sax wax ne boo ko xoolee sax da ngay gis ne rukkoo yi muy rukkoo ak sujjóot yi muy sujjóot da koy def ci anam ga gën a taaru anam ga gën a rafet doon kon gën ji aji rukkoo waaye doon gën ji aji sujjóot itam keneen koo xam ne mbokkum sëñ Moulay mii la seen ñaari maanaam waajur bokk lépp muy sëñ Modou Khari Bousso al imaamu Gédé ne kon ko ragal yàlla te sàmm lool moom itam nettali na itam julli géej gi ci ay band ginnaaw bi ñu yaxal ko te moom it sëñ bee ko nettali ci jotaay boo xam ne seexoon na ko moom sëriñ bi di ci maanaam togg warga woo xam ne lam ci jublu woon mooy sant yàlla mi nga xam ne moo ko may mu mën a defar baay mën a defar doom di ko seereloo sëñ Modou Khari ci jotaay boobu ci la ko daanaka ci la ko nettalee tukki bi yëpp bi mu agsee ci biir julli gi nag bi mu agsee ci histoire julli gi ci géej gi ci la ko wax ne ko nag julli googu day sàllaa ba ma koy def sax booba njàpp moom ñuy wax ne moom laa jiital ba ma jógee Mbàkke Baari ba ni ma agsee foofu maanaam jëfuma fi woon loo xam ne luy waral yeesal njàpp la waaye suñu borom nag day buur boo xam ne boo koy jox ndawal waroo koo jox ndawal gu màggat da nga ko war a jox ndawal gu bees nga xam ne kon moo tax muy def ñaare moom maanaam julli gu nekk mu yeesal njàpp mais ne bi nga xamee ne julli na tisbaar ci gaal gi waxuñu ko dara ba waxtu tàkkusaan wi jot fekk na booba tubaab yi waxtaan nañoo ak seeni kilifay diine ci mbirum sëriñ bi ndax fekk na ñu jéem ci moom ngir bëgg ko fee jëlee physiquement ca ndar jaag ci dégg nga ndakaaru jeeg xew-xew yooyu xew yëpp digganteem ak maanaam gaynde gaag digganteem ak dégg nga nag waag yëpp day mel ne mën naa am jubluwaay ba moo doon jëm ko fee jëlee ak yeneen sax yoo xam ne xëy na fesaluñ ko loola sottiwut bañ ci waxtaan ak seeni kilifay diine ñu xelal leen ne leen kooku daal ni nga xam ne noonu lañ gisee mbiram liy tax ngeen mën a àgg ci jëmmam faaw ñaar lay doon benn bi mooy da ngeen koy moyloo yàlla te loolu moom nekkul lu yomb bi ci gën a yomb jàpp nañu xëy na mooy bi ci gën a yomb mooy ngeen fexe ba faatloo ko waxtu te faatloo waxtu gi itam du doon ci muxtaar maanaam du doon ci muxtaar ak dégg nga daruur yi waaye ci muxtaarum maanaam waxtu wu njëkk wi rek su ngeen fexee ba mu faat ko rek suñu borom dana ko jéppi te bu ko jéppee dana ko bàyyi ak yéen te su boobaa lu ngeen bëgg a def ci moom da ngeen ko def loolu moo waral bi ñu ko bàyyee mu julli tisbaar xam ngeen ni muxtaarum tàkkusaan dafa xaw a compliqué tuuti ndax dañuy wax ne ndax moom moo fekk si muxtaarum tisbaar wala ndax muxtaarum tisbaar ko fekk si xaw naa am daal ay yëf yoo xam ne fuqaa yu xam nañ ko moo tax tey itam taxu koo gudd noonu donte sax daroor yi tisbaar ak tàkkusaan dem na ba maanaam jant bi sow ala kulli xaal daal bi muxtaar mi jotee mu war a julli tàkkusaan tàmbuli njàppam ci lañ yebal ndaw tubaab
su ñëw laal ko sëñ bi wax na sëñ Modou ne ko ndaw si bi ma laalee laal gi ma laal yàqul njàpp mi taxul njàpp mi teppi ko ci man ndax xam naa ne maanaam laal gi ak ñàkk laal gi yam rek ci moom te loolu moom su ko waxutoon sax xam nañ ko waaye nee na ngir sàmmonteeg zahiru sharia tax na mu baamtuwaat njàpp mi bi mu ko defee benn yoon ñaari yoon ba agsi nag ci bu ñetteel bi ndaw siy ñëw ci la gaaw def njàppum benn mu gaaw a gaaw ma xam ne ko gaawal nga xam ne bu doon maanaam sama classe gi daal day mel ne koo xam ne dafa xaw a énervé waaye moom xam ngeen ne du maanaam du koy énervé waaye ci waxin ndax loolu sax bi mu koy nettaliwaat sëñ Amsatu noonu la ko nettalee nee na mu daal di gaawal njàpp mi daal di jël maanaam der bi mu yoroon daal di koy sànni ci ndox mi ne ko bu la gaal gi raw daal di nag dégg nga def nam def dem julli sëñ Musaa Ka moo ñu leeralal ne gaa yi Badariya ñoo ko booleeg der ba lal ko ca mbeex ma te demul ca bël ba kon loolu moom leeral na fii sëñ bi jaar ba dugg ci ba dem ci kaw ndox mi ba julli ala kulli haal julli gi moom am na ay cëslaay lu leer maanaam sëñ Mulaay nettali na ko sëñ Modou Xari nettali na ko te ñoom ñëpp ci sëñ bi lañ jëlee sëñ Amsatu itam nettali na ko sëñ Abdul Xaadir ci noonu mu meloon nga xam ne maanaam ragal yàlla geeg dégg nga sharia geeg yooyu ak it yu bare da ko daan wutal cëslaay lu leer daan wax ne sàllaaw julli géej gi day su ma ko sëñ Amsatu nettaliwul woon kon du ma ko sax gëm damay jàpp ne rek waxi murid yi la rek waaye sëñ Amsatu moo ko nettali te dee nag sëñ ci wàllu ko jëlee man mii di wax ak yéen itam sëñ Moustapha Saliou wax na ma ko ne am na bis mu di ma ko nettali ne ma sëñ Amsatu ko nettali kon ba tey am nañ ci ñaari yoon yoo xam ne sëñ Amsatu la jóge ak yeneen yoon yoo xam ne benn bi mi ngi jóge ci sëñ Mulaay benn bi jóge ci sëñ Modou Xari kon yooyu bu ñu koy tudd dañoo bëgg rek ñu xam ne waxuñu ko ngir wane xarbaax yi sax ndax sëñ bi daana ci teg sax ne booba de sàllaaw bi ma koy def aw ma woon lu leer nañ ci ne danaa mucc wala du ma mucc wax na it sëñ Modou ne ko mbooleem xew-xew yi am ci géej gi te muy xew-xew yoo xam ne benn bu ci nekk natt la bu jóg jëm ci sama kaw amu ci benn boo xam ne maanaam toll naa ca sama xel ne ci tàllal samay loxo yàlla ñaan ko ngir mucc ci xew-xew booba mbaa ci natt booba bu dul ci julli gi ma julli ci géej gi foofu moom ñaan naa sama borom ne ko su ma sañoon nga may ma musal ma ba ma taxawee sa farata ji ndax faat sa waxtu wi sama bakkan bi jaralu ma ko waaye nee na sëñ Amsatu booba nee na ko bi may sànni der bi ci ndox mi di julli booba leeruma ba xam danaa mucc wala duma mucc waaye faat waxtu suñu borom bi daal sama bakkan jaralu ma ko loolu nag bind bu rëy ngi ci boo xam ne bu ñu war a jàngale ci képp koo xam ne da ngaa yaakaar Seexul Xadiim wala nga di ko bëggee wala maanaam mbégam di sa mbég daal nga roy ko ci fonk jaamu yàlla ak situation ba mën a nekk ndax ku ne xam ne foofu mu toll bu doon nitu kese rek toll woon na foo xam ne julli gi mën na ko wàcc ba mu dem mën koo fay wala mu xëy na jullee ko ci geneen anam waaye tolluwaaye moom moo toll foofu waaye teewul nag ñu war ko cee mën a roy kenn ku nekk ci fonk jaamu yàlla fonkal ko yàlla waaye fonkal ko Seexul Xadiim sagale ko rawatina nag julli mi nga xam ne nag ni mu mel ci ponk lislaam yi ni mel ci jaamu yàlla yi mi ngi mel ne ni bopp mel ci mboolem cër yi kon loolu yaakaar naa ne itam bind bu am solo la boo xam ne wane na tawxiidi sëriñ bi wane na ngëmam gu kawe wane na fi mu teg yàlla waaye wane na itam ne képp koo xam ne itam ku ko bëgg nga wala ku ko yaakaar war nga ko ci roy kon xew-xew boobu mu mën su ko ñàkk tudd ci xew-xew yoon wi waaye moom itam dañu wax ne li ñu gën a jàpp mi ngi xewee ci diggante Ndakaaru ak Conakry kon première escale bi Conakry la ñaareel ba mooy fi ñuy wax Garam Bassam muy ci Côte d'Ivoire ñetteel ba yooyu yëpp itam xëy na am na xew-xew waaye ñu bañ cee taxaw ba mu fa jógee it escale na fi ñuy wax Dahomey nag ci boobu jamono moom la ñuy wax léegi maanaam Bénin ci gëstu yi may wax nii nga xam ne waa sew mboor def nañ ko bi ñu delloo ci li nga xam ne mooy manifeste maanaam bato bi liñ ci gis mooy ne bato bi yóbbu woon sëriñ bi muy ville de Pernambouc boobu mi ngi arrivé dëkk bu ñuy wax Cotonou léegi mooy capitalu Bénin te maa ngi fa agsi ci ñaar fukki fan ci weeru septembre maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent laa bëgg a wax ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru septembre buñ fàtte ne sëñ bi mi ngi départoon mi ngi départoon ñaar fukki fan ak benn kon bi mu amee maanaam juróom-ñetti fan ci yoon wi ci lañ agsi fi nga xam ne moo di Cotonou fii moom Cotonou lañ wax nga xam ne kon am na nag Cotonou am na ñuy wax itam Porto Novo waaye daal li nga xam ne moom lañ am fii ci gëstu mooy ne maanaam Cotonou la gaal gi teer ndax booba bi mu jógee bi mu jógee Côte d'Ivoire rek maanaam dëkk bi ci topp état bi ci topp mooy foofa bu dee nag ci maanaam ci mbindum sëriñ moom xam nga moom Dahomey la bind Dahomey
daani arrahimu inda daawumi lahu bima agna an tasaawumi ala kulli ak lu ci mën di xew rek moom sëñ bi jàll na moom foofu taxu ko woon a jóg Conakry taxu ko woon a jóg Garambassa taxu ko woon a jóg Daawumi taxu ko woon a jóg ak donte am nay xew-xew fa ko taxoon a jóg dëgg-dëgg mooy Libreville mooy Gabon googee nag nga xam ne sax mooy dëgg-dëgg waxtaan wi donte jël nañ lu yaatu ci yoon wi waaye Gabon googu sëriñ bi mu ngi fa agsi ñaari fan ci weeru octobre le 2 octobre tolloog bisu àllarba ñaari fan ci weeru octobre la sëñ bi agsi Libreville loolu itam ba tey dañoo amit maanaam manifeste bato boobu muy ville de Pernambouc amit lenn ci turi maanaam listu ñi nga xam ne passagers yi nga xam ne ñoo wàccee ci gaal googu ci Libreville dëgg la nag maanaam turu sëriñ bi feeñut ci xëy na liste bi foofu it am na explication ndax xam nga sëriñ bi boo seetloo day mel ne dem bi ak dikk bi moom déggin wi mu ci amoon dafa wuute tubaab yi itam ñoom itam maanaam demuk sëriñ bi ak dikk gi itam ñaari lecture lañ ci amoon ñoom itam ndax sëriñ bi day mel ne moom dem bi la gënoon a jox solo ci dikk bi moo tax boo xoolee dem bi moom la taarixal maanaam fu mu jaar ci bi muy dem da koo tudd ci dégg nga ci maanaam xasaayid yi moo xam ci ay yes ak dégg nga yeneen waaye boo xoolee ñëw gi daanaka tuddul benn étape daanaka sax waxul sax fi mu jaar rek wala kañ la accès ak yooyu tubaab yi booy xool ñoom itam bi sëñ bii dem daanaka dañ ko jàppe woon rek benn prisonnier wala benn maanaam détenu boo xam ne dégg nga politiquement rek lañ ko jàpp moo tax daanaka joxuñu ko woon importance benn bi bay lu baree bari ci bu ñuy tudd yenn turi passagers yi nekkoon ci gaal gi sax day mel dañ koy tëjaaxul maanaam dañ koy xaw a ignorer dégg nga jaaxalahumullah waaye booy xool ñëw bi nag moom dañoo jox nag importance ñëw bi nag ba andi nañ waa dégg nga bi accès Ndakaaru boole nañ ko ci ñi nga xam ne ñoo wàcce ci gaal gi nga xam ne moo ko andi woon dinañ ci ñëw xëy na ci bu ñuy tëj waaye lu moom maanaam loolu moom ak lu mën a xew rek bu ñu defee moo xaarana mooy bu ñu comparé maanaam delluwaay yi mooy delluwaay bi ñu am ci li aju ci manifeste bato bi ne mi ngi àgg le 2 octobre loolu moom leer na ville de Pernambouc mi ngi àgg le 2 octobre 1895 Libreville kon diggante Dakar ak Libreville gaal gi mi ngi ko def fukki fan ak benn la ko def ndax bu ñu fàtte ne sëñ baa ngi départoon ci ñaari fan ci weeru maanaam rakki gàmmu àgg fukki fan ak ñett mooy tolloog ñaari fan ci weeru octobre moo fukki fan ak ñett yi lay doon ci rakki gàmmu ji soo ko xoolee kon fukki fan ak benn la am ci yoon wi diggante Dakar ak maanaam Libreville diggante kon Sénégal ak Gabon léegi nag mu xaarana bi may wax nag maanaam comparaison bi ñuy wax pour mën a am lay ci ne sëriñ bi date boobu la agsi mooy dañoo gis ci mbindam ci manzuma boobu ma doon tudd léegi téere boobu de bi mu ciy nettali jaar-jaar yi ba agsi Libreville ba agsi Gabon dafa tudd ab bis tudd waxtu bis boobu mu tudd muy bisu àllarba bi ñu ko seetee dafa tolloog àllarba la tollool ñaari fan ci weeru octobre ci atu 1895 te loolu mooy fi mu waxee ne summa madaw xatta ila jazira raisuha iblisu dul jarira qad wasalu fi subhi yowma al arbaa baada jihadin wala baada bala'in wa adan tatabaa day wax ne day nettali ne moom ak ñi mu àndal ci gaal gi biñ jógee fiñ jaar dem nañ ba agsi ci dun boobu nga xam ne mooy Libreville la rek ndax mboolem melo yim ci tegaat yëpp xam nga summa madaw xata ila jazira ay ila jaziratin nga xam ne ci ku xam naxaw da nga xam ne maanaam jazira bi da koo def mu nekk nakira waaye li ko leeral li firi maanaam jazira bi mooy jumla fi'liya bi ñëw ginnaaw jazira bi raisuha iblisu te jumla moo xam fi'liya la ba wala ismiya la ba saa bu ñëwee ci ginnaaw nakira da koy melal loolu lañ naan aljumla maanaam aljumalu baada nakiraati sifaat wa baada al maarifi ahwaal bu fekkente ne dafa ñëw ci ginnaaw ay maarifa tey maanaam jazira bu doon maarifa
bu jumla ñëwee ci ginnaawam xaal lay doon waaye ginnaaw nakira la bu ñëwee day doon sifa kon moo tax raisuha iblisu dul jarira ji day firi day melal dun boobu ban dun la mooy àgg nañ ci dun boo xam ne kilifa ak dun boobee mooy iblis mi nga xam ne ku mën a tooñ boromam la loolu da koo firiwaat ci gisaaw shakur bi firi ko ci yeneen ci yeneen i mbindam yoo xam ne day wax ne bi ma àggee Gabon gu siiw googu nga xam ne texee dig waa dëkk ba ci booba jamono lu siiw la fa yàlla ak fa ay soppeem kon ba tey dëppoo naag maanaa li mu wax fii ne ndax seen texee di googu la ko waral mooy ne dañoo topp iblis mi nga xam ne mooy kilifa dégg nga dëkk booba ci booba jamono kon mënta nekk fu dul Gabon kon mu wax ne agsi nañ fa nag xad wasalu fi subhi ñu ngi agsi waxtu suba bisu àllarba boobu soo ko taxawilee boo defee conversion bi da lay jox ñaari fan yi ci weeru octobre bi ci 1895 maanaam àllarba lay dëppool ba tey kon moo tax ñu jàpp ne ginnaaw leer na ne ville de Pernambouc mi ngi agsi Gabon le 2 octobre sëriñ bi wax ne te le 2 octobre boobu mooy tolloog bisu àllarba bi te sëñ bi tudd na àllarba ji tudd waxtu wa kon loolu itam mënees na cee sukkandiku ne sëriñ bi mi ngi agsi Gabon bisu àllarba boobu ci le 2 octobre tolloog le 13 ci Rabiu Sani ci atum Jay Sashin tolloog 1895 yàlla dogal nag bi mu agsee Libreville wax na ne yàggu fa foofu it mën nañ ci am lu mat xëy na ñetti version ci diir ba mu fa def ñenn ñi dañu wax ne def na fa ñetti weer ñenn ñi wax ne def na fa ñeenti weer ñenn ñi wax ne def na fa juróom-benn weer lu ci mën di xew mooy moom muddatan gayra tawila la wax am naa fa diir boo xam ne yàggut wa makastu fiha muddatan gayra tawila nag xëy na diir yooyu ma joxe benn bu ci nekk mën na ca yenu maanaa ndax fa la toog ba weeru koor bi ko njëkk fekk ci géej gi fekk ko fa su boobaa kon lu mu néew dana mat juróomi weer jëm juróom-benn weer te loolu itam xaw naa dëppoog li sëñ Mate Lamine Diop Dagana nettali ci alminahul miskiya te mooy bi muy nettali xew-xew yi xew Libreville ba andi ci xew-xewu duhur ahli badrin feeñu ahli badrin googu te mbokk ci xew-xew yi gën a am solo Libreville ndax sëñ Tuubaa ko tudd ci ay yesa bi mu ko nettalee ba àggal dafa ne sëñ Mate Lamine dafa ne wal maznuunu te li ma jort li ma foog kon lu mu foog la donte nekkul lu mu jëlee ci sëñ bi waaye dane li ma foog mooy ne xew-xew boobu feeñu ahlu badrin googu mi ngi amee ci mujjug kooru Jay Sashin te xew-xew bi moom leer na ne Libreville la xewee ndax yassara lil munaa la daal liber wali man qaada li ma gaaba an kulli wali moo ko firndeel te bu yemoon foofu sax ñu ne am na maanaam iskaliya mooy maanaam mën nañoo foog ne lii la wala lee la waaye daf ko firiwaat ci bay di ci topp mooy maa gaaba an kulli wali jooju yàlla yombalal na ma fa Libreville li ma doon wut moom mi nga xam ne moo ma fa jox loo xam ne ump na bépp wali loolu bu ko firiwutoon kon dana am maanaam iskal dana am lënt dana am ñu jaaxal waaye da ko firiwaat ci ñaari bay di ci topp mooy lii qaada ahla badrin al usuda man zaxzaxa al waashiya wal xasuuda wax ne yaquudu lii xaysu akunu llahu tabshira la ilaha illa allah kon day mel ne feeñu ahlu badrin gi la jubloo wax ci Libreville kon xew-xew bi Libreville la xew moom ala kulli haal werante amu ci sëñ Mate Lamine nag ne foog naa ne ci mujj kooru Jay Sashin la xewe kon moom day mel ne kon lim jàpp mooy ne lim foog kon mooy ne sëñ bi koor gi ko njëkk a fekk ci géej gi mi ngi ko fekk Libreville teg na sax ci wax ji ne day mel ne baatub Libreville ak baatub Gabon day ñaari baat yoo xam ne dañoo xaw a bokk lu ñuy firi moom sëñ Mate Lamine ci aw dégginam te xam nañ ni maanaam sëriñ bi kuy bàyyi xel bi maanaam bi diqa lool sax day bàyyi xel baat yi ak maanaam turi dëkk yi fi ne du jaawale turi dëkk yi du leen jaxase mukk ci àddina fi ne maanaam dëkk bu ci nekk na mu demee da koy tudd da koy waxit dégg nga la fa xew kon bu nee Libreville la xew rek loolu kon amut benn werante bu ko defee nag xew-xew yooyu kon yi amee Libreville kon mënees na ci tudd boobu mënees na ci tudd kon feeñu ahlu badrin googu nga xam ne la ko waraloon mooy boole gi ñu ko boole woon ak soldaar yi tëj ko wala boole ko ñu maanaam mu dëkk ak ñoom ci benn néeg lu ñuy def di ko defandoo ci wetam tux meeg cigarette seeg sàngara seeg lépp ba sobe si sax da daan bari lool ci Rome bi ba léeg-léeg sax da daan mujj du mën a wàcc ci suuf julli wala dem yeesal njàppam waaye ci kaw lal bi rek lay jullee sax loolu sëñ Modou Xarim ma doon tudd léegi
ci waxtaan bi sëñ bi seqoon nag moom ci yoonu géej gi daana ko nettali bay nettali sax soldaar boobu nga xam ne bis seetlu na sëriñ bi muy def mu mel ne kuy bëgg a wàcc lal bi ngir dem yeesal njàppi waaye mu mel ne dàll bi nga xam ne moom la bëgg a sol ngir jaar ci róom bi dàll bi dafa dagg soldaar bi ci tubaab yi di ko xool ba mu yàgg mu am ci moom xëy na ñeewant mu daal di jóg ñëw xuus jël dàll wi daal di ko koy defaral di nga tegal ko sëñ bi soog a wàcc xam ne kooku sax am na sax yeneen yu ñu ko ci dig ginnaaw bi kon lu ne teg nañ ko ngir nag suñ boroom nee na foofu itam sëñ bi lu jiitu xew-xew bi am bi loolu di am nee na saa bu ma demee ba bëgg a jàmbat rek ma ne man kat warumaa jàmbat ndax ginnaaw ñoom tubaab yi ak seen sobewu geeg seen kéefër geeg lépp bokkaale yàlla gi am nañu ñaari malaayka yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñoom te ñaari malaayka yooyu li leen di lor moo may lor li may lor moo leen di lor muy sobe si te ñooñu ñu ngi muñ coono yi ak nattu yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonte ak sobe si yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel maadaama saabirey ni ci loolu fii ñu ngi muñ loolu rek may te war naa ko mën a muñ gis nga foofu it mi ngi ñuy jàngal kon néew xat-xat yoo mën a ne ak jafe-jafe yoo mën a nekk yow jullit bi yow murit bi war ngay mën a taxaw muñ ba këru yàlla di indi tawfiqam suñu borom daal koy defal tawfiq ji mooy bi nga xamee ne ñoom am na bis ak suba ñu xëy war a dem ci seeni fu ñuy tàggatoo yàlla daal di muri kiiraay yi nga xam ne ñoo doxoon seen diggante ak ñoom ñu jàkkaarloo ak ñoom ba ñu tiitaange joo xam ne tax na seen kilifa gi di leen ma tasbit di leen maanaam dëgëral ba jëmm yu tedd yooyu làqu te ñooñu ñooy malaayika yi ñi wallu si woon saxaaba yi badar ñooñu ñoo feeñ keroog ci Libreville googu moom sëñ bi wax ne lii qaada ahla badrin al usuda man zaxzaxa al waashiya wal xasuuda ginnaaw bi nag am na yeneen sax yoo xam ne tubaab bi sàkkuwaat na ko ci moom ne ko bu mu siiw bul ko wax ba sëñ bi ne ko bu ngeen ko waxal du ma ko wax ba ginnaaw bi la ci xew ba sëñ bi muy bind bayit yooyu dafa rotaloon ñaari bayit yi da ko rotaloon ba am taalibe bu dem Gabon bu ñuy wax Sidi Sarr ba gisee faak tubaab bu fekkee woon xew-xew ba waxtaan ak moom kooku nettali ko xew-xew bi mu dellusiwaat njaareem ba nettali xew-xew bi sëñ bi Lamin nee na sëñ bi soog a laaj xaside gi nag daal di nag leeral ne lam jublu woon ci maaxaaba an kulli wadi ji mooy feeñu ahlu badrin kon xew-xew yi xew Libreville yooyu moo ci gën a fës diir ba mu fa demee itam bi mu fa amee itam wax naa ko am na wuute ci diggante maanaam ñetti weer yi ñeenti weer yi wala juróom-benn weer yi mu soog faa jóge nag daal di dem fi ñuy wax Mayomba nag fa la gën a yàgg te moom itam di dëkk la boo xam ne bu sori lool Libreville la te enclavé daanaka ma nga ca frontière Congo ba ci wàllu ndox mi ndax am na ci dëkk yoo xam ne boo jógee Mayomba ba jaar ci ndox ndax Mayomba daanaka da ngay wax ne ndox a ko wër daanaka dafa nekk ci biir ndox ñaari maanaam géej gi muy géeju dégg nga océan Atlantique bi ak dexu Baño dex gu mag gu ñuy wax Baño ñoo séq Mayomba moo tax boo demee fi nga xam ne fi la ku baax ki nekkoon sax ci benn montagne boo xam ne dafa tiim ndox mi da ngay gis ne dafa tiimaale géej gi ak dex gi tey jii boo demoon Ndar tey fi ñuy wax Langue de Barbarie noonu mel ma embouchure boobu loolu moo xaw a am fi nga xam ne moo di Mayomba muy dëkk bu sori lool bu enclavé lool bu metti lool bari woon lool ay yëf waaye fa la def juróomi at yoo xam ne nee na juróomi at yooyu ci laa mujj mel ne ab jant ci jihaad ju metti ju mu fa doon jihaad ak bakkanam ci nattu yu tiis yoo xam ne tubaab bi teg na ko fa ndax nattu yi bu ñu fàtte ne ay xaaj la am na nattu yoo xam ne suñ borom moo ko doon tegal boppam ci ay tawat yu tiis yoo xam ne daana dem ba àgg foo xam ne sax léeg-léeg du mën a yëkkati piir waaye nag du ko tee jaamu yàlla danay nettali sëñ bi Lamin nee na am na bis boo xam ne tawat ju métti da ko daaneel ba nga xam ne saa bu bëggee jóg liggéey leen saa salaam du ko man mu tiis si moom lool lu dul maanaam julli moom du ko faat moom ak lu mën a xew moom dana julli farata ji nee na ma toog ba mu yàgg ma dégg benn tubaab yi buy waxtaan ak i moroomam di xàqtaay ne ci jàmmam ne ma déyaaleeg sama borom ne ko kii de li ma war moo ko war li nga ko sant nga ma sant damaa nangu moom maanaam mu gàntu may jëfe moom maanaam ma gëm moom mu weddi yaa ngi nii nag teg nga ma loo xam ne àgg na foo xam ne mënumaa jóg def li ma war sama diggante yéen saa salaam ci xidma ma bëgg nag
kooki nga yëkkati lii ne ci man teg ko nee na fi sama kàddu daanoo rek ma dégg waa ji di onk yu métti nee na mel ne man dañ maa yeewoon ñu daal may tekki ma daal di bërit jóg dem ci sama liggéey waaw loolu am na maayum bala wala lambar na loolu mu xëy na yitteeluñu waaye daal lu xew la nga xam ne dama bëgg wax rek ne coono yu méttee métti teg na suñu borom teg na ko ci ay tawat ci ay leneen yoo xam ne bokkul ak nag yi ko tubaab bi doon teg léeg-léeg ñëw fekk ko fi mu nekk am na ko muy nett li ci ay waraqaat yoo xam ne da koo bind di ci détaillé tukki bi am na koo xam ne da koo tudde mal'un koo xam ne yàlla da koo rëbb sorel ko yërmandeem nee na kooku moom fekk na ma ci sama néeg bi ma nekkoon ay yoon di def ci man loo xam ne du ma ko tudd mukk ci sama làmmiñ te loola lam ci jublu woon moom kooka mooy istihzaan wasdiraan bii wali mooy rek di ma sayite ak di ma ak neenaay da nga daf may maanaam doyadal wala boog daf may manqueel waaw waaye fa mujje rek mooy yàlla mujj na fayu ci moom fayu goo xam ne tabaarkalla am na ci ay jamono yoo xam ne dem na ba yëg ci boppam moom kooku loo xam ne maanaam lu ko dal lu metti aw nitam yedd ko ne ko dara tegulu ko lu may lu bon li ngay def dégg nga waliyu yàlla bi nekk fii rek maanaam góor gu baax gi ne fii nee na mu daal di ñëw yor ab gàttam yor wut ko ngàbbal wut dégg nga daam daal di ñëw fekk ma fi ma toog di bind nee na ma daal di defeenu daal ne ma du ma jógee fii mukk te baaloo ma ba ma xam ne baal nga ma nee na ma daal di maslaak moom daal di dégg nga nooyalante moom mu daal dem bi mu demee ma daal di bind fa saasa daal di wax ne alaana lil laylata qalba dirtidaad min baadi ma jaa bi shaatin wa midaad yàlla nooyalal na ma guddik tey xolub koo xam ne dafa murtat ginnaaw bi nga xamee ne andil na ma daa akub gàtt loolu mu wax ko ngir sant yàlla ak it leen lu nekk dafa laaj seede mu doon seede soo xam ne tey jii ñu ngi koy nettali muy loo xam ne tey ku ko wax dañ xam ne am na fu mu tegu fu wér-wér kon muy diir boo xam ne daal sëriñ bi def na ko ci Maayumba ñoo ngi nettali koor googu nga xam ne moo ko fa fekk wala koor ya ko fa fekk ndax maa ngi doon tudd léegi xëy na kooru jay sachin gi sëñ bi laay wax ne moom jàpp na ne Libreville la ko fekk waaye kooru xëy na ñaareelu koor ga ak ñetteelu koor ga moom mën na koo fekk Maayumba te ñetteelu koor gi moom wér na ne Maayumba la ko fekk ndax ci la taalif ñaari xasida yooyu muy yaa xayra dayf ak yaatal busharaati ndax kooruk 1315 la te loolu mooy tolloog janvier 1898 ci la taalif yaa xayra dayf ak yaatal busharaati nga xam ne koor goo xam ne nee na diggante ñaari yaa yooyu yaa xayra dayf ak yaatal busharaati mooy bi weer wi teroo ak bi ñuy wari mosu fa wala waxu sax mos waaye gisu fa sax loo xam ne dañ koo togg ci cin nga xam ne day woor ba ngoon su waree dog day jël ci xobi garab yi muucu ba ndox mi jàll mu xam ne dog na mu soog a wéy ci liggéeyam teewul ba mu waree itam mu def la ko sunnaam sant ci wàllu maanaam càngaay laak ak julli gaag lépp fu ne mu xool fa xool ndeyjoor xool càmmoñ xool penku xool sawu ba xam ndax am na kuy ñëw ba gisut kenn mu kàbbar julli nee na ba mu kàbbaree di julli ci la ñaari njege maar ay xale yu jigéen ñëw ba tolloog moom taxaw di ko seetaan dégg nga di ko reetaan lu mu def rek ñu reetaan nee na ba mu noppee ma sant yàlla di yaale moom ne ko digal nga ma weeru koor bi de woor naa ko koor yi jot na def naa li ma sunna sant aw ma murum koor nag te su ma ko amoon du ma am ku ma ko jox waaye nag maa ngi ñaan nga nangul ma li nga xam ne digal nga ma ko ma mën koo def ko li ma mënut te muy digle moom itam waaye nag yéene naa ko nang ma bindal tuyaaba ja ci la taalifi xasidak ala innani arju min alwaasi al xaqi bi jaahil muqaffa naasir al xaq bil xaq yooyu ci xew-xew yi nga xam ne xew na Maayumba ci la bokk Maayumba googu daal fa la daanaka lu ëpp ci liggéey bi amee ndax nee na fa laa liggéeyal yàlla ba yàlla def ma ne ab jant surtout bihaa kas shamsi bihaa jooju mi ngi dellu ci juróomi at yi mu wax mujj naa ci juróomi at yi ma def Maayumba mel naa ne ci ab jant ci lan rifaatan wa intishaaran wa manfaatan mooy tiim naa fépp maa ngi fépp te amal naa njëriñ ñëpp comme jant ni mel rek nga xam ne mi ngi fépp tiim ñëpp tiim fépp foo dem jant nga fa waaye jariñ itam te waaye itam jant itam nag amul kenn ku mën a wax ne amul lu ma njariñ ñëpp lay jariñ kon loolu sëriñ bi lu ko yàlla defal la ci Maayumba lam fa taalif fi ci ay téere it wax na ko am na ki téere yoo xam ne sax da koy melal ba di ko melale anam goo xam ne sax day yéeme rawatina téere boobu nga xam ne fa la ko taalife te yàlla defal ko ci anamu làkku arab wu neex wu wér wu set wu leer woo xam ne arab yi nàmp ci jigéeni arab yi sax amuñu ko waaw
yàlla dencal ko ci tuyaaba yi fàggul ko ci tuyaaba yi mbooleem ku mas a jihaad ci jihaadkat yi mbooleem ku mas a tudd yàlla ci ñuy tudd yàlla mbooleem ku mas a sant yàlla ci ñuy sant yàlla ak yeneen ak mbooleem ku mas a muñ ci muñkat yi yépp yàlla defal na ko dëxëñ nañ ko muy tuyaaba joo xam ne mi ngi bàyyi ko ci téere boobu waaw ak yeneen yu bari yoo xam ne xew na foofee ci Mayumba nga xam ne waxtu wee ñu jat waaye kon dañ ci gën a xuus ba mu fa jógee nag la daal di ñëw nag fii mu mujj a nekk ci tukki bi muy fi ñuy wax Lambarana Lambarana itam di dëkk boo xam ne mën nga wax ne mi ngi ci mi-chemin boo jógee Libreville jëm Mayumba da nga koy romb bu dee da ngaa jël yoonu tëli war a toll ci xëy na ñaar téeméeri kilomètre ak xëy na juróom-ñaar fukk wala lu ko jege diggam ak capital bi di Libreville foofa itam fa la sëñ bi mujj a nekk ci tukki bi fa la wax ne moom lay melale di wax ne bi ma jógee Mayumba googu nga xam def naa fa juróomi at dugg naa ci dun boo xam ne coono laa fa duggaale coono boo xam ne lenn rek moo ko gën a woyof mooy roogi génn lam yakun asqala maanaam daxaltu fii jaziratin bi taab lam yakun asqala minhu gayru xuruji ruuxi moo tax sëñ Musaa Ka ne bambaa nga naa gayru xuruji ruuxi daj naa ko foofa moo di nocci roogi kon loolu métti na moom itam kon da nga xam ne lu mu dajoon Mayumba rek daj na lu di toll mbaa lu ko raw ci Lambarana ndax Lambarana foofu dafay dëkk boo xam ne tubaab bi ñu koy indi dañ koo tànn dañ ñu fii jëmmi dëkk bi ci boppam rek turu dëkk bi rek tegtale na ñàngaayu dëkk bi ndax Limbaréné ci làkku Miyeene yi nga xam ne ñoo dëkkee Lambarana muy Miyeene Galwaa te Galwaa sax na la sëñ bi tudd te Galwaa du dëkk loolu daa wax nañ ko ba tàyyi aw xeet la mooy xeetu Miyeene wa fa dëkk ñoom baatu Limbaréné ci seen làkk li muy tekki mooy nañ seeti nañ jéem xooli maanaam booba dafa sori na wala boog enclavé na nekk dëkk boo xam ne moom itam presqu'île la boo xam ne ni ma waxee woon ci Mayumba moom it dafa am dex goo xam ne da koo wër daana ci côté bu ne muy dex gu ñuy wax dexu Ogooué nga xam ne dëkk bi maanaam province bi Lambarana nekk sax moom la ñuy tuddee Moyen Ogooué maanaam Moyen Ogooué foofa boo demee am na ñetti xaaj yoo xam ne jëmmi dex gi da koo xaaj dëkk bi muy li ñuy wax rive gauche ak rive droite ak île de Lambaréné boo demee nag île de Lambaréné nag daanaka ci biir ndox mi la nekk nga xam ne fa la sëñ bi wàccoon fi ñu ko defoon itam soriwu ko mu nekkoon ci ancienne mairie bi nga xam ne léegi dañ ko tuxal boo fa demee léegi dañ ko tuxal fa la defoon mbaaram ñaari at yu topp yi mu def Lambaréné ci mbaar moomu la nekkoon fa la ko taw ba daan fekk ak naaj wi ak ngelaw li ak lépp mbaar moomu nettali nañ ko ay yoon tawte na bis tawte boo xam ne dafa ànd ak ngelaw ba mbaar mi daanu ba mu jël ay téeréem ak i bagaasam muy téere yi weesul maanaam alxuraan jeeg ak tawaalif yi nga xam ne moom lay defal sallallahu alayhi wa sallam di ko def ci boromam mu wàcc montagne mi dafa itam montagne la mu kawe moo xam ne pour mu yeesal njàppam sax léeg-léeg day wàcc ci suuf dem ci dexu Ogooué gi nga xam ne de dex gi dafa maanaam kii bi da koo tiim montagne bi da koo tiim nga xam ne fa la daan jàppee boo demee ba léegi mango ya sax ma nga fa defe naa ko xool kaset yi ak image yi di nga ko gis waaye diggante boobu fi mu defoon mbaar mi ak fi nga xam ne fi la daan jàppee fa la amoon benn rëbb boo xam ne dafaa defoon benn néegam loolu sëñ Moussa Lo ci laa ko njëkk dégg mu nettali ko yàlla dogal na ba mu fay dem sax fekkoon na fa koo xam ne baayam fekkoon na fa sëñ bi baayam nettali ko lu bare bari ba moom kooku nga xam ne mooy nag rëbb boobu moom moo ci dëkkoon foofu ci suuf sëriñ bi jël bagage yi ñëw ci waxtu guddi fekk mi ngi taw bu bari ak ànd ngelaw ne ko man de sama bagage yi laa bëggoon fa ma ko fat ba suba mu ne ko néeg maanaam kër gi dafa xat maa sama soxna rek fi nekk te benn néeg la wax naa waañ wa sëñ bi nee na moo duggal boppam ci waañ wi daal di koy baleel boppam ba mu set buuk ba mu set teg téere yi daal di toog jublu penku bi mu xëyee nag mu ñëw nag ngir ñu defar si mbaar mi waa ji ne ko nañ dem ma jàppale maak sama soxna si nga taxawalaat mbaar mu ne ko yow de bu dee yow man baax na mën nañoo dem waaye soxna si moom jërul muy dem léegi daal di ñëw bi ñu ñëwee fi ñu koy defaree ndekete am na koo xam ne liñ ko santoon mooy muy surveiller sëñ bi ba képp ku koy jàppale rek mu ñëw boole laa commandant bi nga xam ne kër commandant bi sax daf soo ko xoolee ba léegi ba maanaam bâtiment ba ma nga fa taxu ko woon mu xaw a sore fi sëñ bi nekkoon daanaka benn la xam naa ne ay xëy na 200 mètres wala ay xëy na maanaam 300 mètres du ko ëpp foofa mu dem boole ko commandant bi daal di ñëw ne nañ jàpp waa ji nga xam ne waa ji sax dégg nga téye nañ ko lu mat at moo xam ne dañ koo téye maanaam tëj ko ngir xëy na yar ko ci loolu mu doon jàppale sëriñ bi nga xam ne booba daal bëgguñu kenn ku ko taxaw mbaa kenn ku koy jàppale ci coono yi mu doon dund
ci biir at moomu nag ci lan dajale pension bi maanaam 50 francs yi ñu ko doon fay ñu dajale ko lu mat fukki weer ak ñaar ba mujj doon 120 francs ndax boobu ñoom dañoo jàpp ne sëñ bi bu ñu ko mësaan a jox sànni gi mu koy sànni ci suuf ci dex gi waajoo gi di ko far maanaam rëbb boobu di ko far ak it léeg-léeg mu suul ko ci suuf xëy na da koo xeeb ñu ne kon nañ ko dajale lu mat at jox ko bi ñu ko dajalee at nag bi ñu koy indil waa ji ko doon jox fekk boobu sëñ bi mi ngi jàng alxuraan wala mi ngi dégg nga julli bay ñaan daal di deyaaleeg boroomam taxawaay bi yàgg ak li mu koy jox xaalis la te amu ko soxla mu xaw a mel ne moom itam ku xaw a tàng daal di ko ne lii ngay def amul solo lii ma lay jox moo am solo ndax lii mooy yàlla xaalis mooy yàlla waaw bi mu tuddee nag yaa maanaam laal nag tawxiitam nag fa la gis nag jikkoom dëgg fa la gis nag ak fiiram ci diineem ak fiiram ci diggam ak boromam ndax bu xëy na yamoon rek ci jëmmam rek lu mu ko mënoon def bu ko doon dóor wala mu koy def lu mën a doon sax wax ji gën a ñàng sax sëñ bi du ko faale ndax loolu Cheikh Ahmadul Bachir nettal na ci ay jaar-jaar yu mu jaar ak waa jooju maloon boobu kooku ma doon wax ne da ko daan def yu métti yooyu am na bis boo xam ne ñëw na fekk ko mu toog mu yor jumtukaay boo xam ne mën naa alag nit ne ko ndax wax ak jaar ci turam ba mu xool ko mu ne ko ndax xam nga ne sama kilifa gi ma yilif muy tubaab bi lu ma sant ci yow danaa ko def fekk mi ngi koy bëgg a wan ne ko rek su ma ne woon tey naa jëfandiku ci yow lii ma yor danaa ko jëfandiku ci yow sëñ bi nee na ma wax ko màggal ma bàyyi ko ba mu noppi ma ne ko may itam ndax xam nga ne suñ borom mi ma bind te moom ma lépp lu ma digal sama diggante ak yéen danaa ko def ne mu ne tekk ba mu yàgg mu ne ko waaw léegi yow lan la sa borom digal suñu diggante ak yow mu ne ko daf maa digal ne lépp lu ngeen mën di def ak lépp lu ngeen mën di woon naa ko muñ gis nga muñ wa sabruka faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila ala al maqami nee na mu ne ko waaw muñ kay moom loolu kay nee na mu daal mel ni kurus ne ko muñ kay ñun ñëpp la ko yàlla sant mu ne ko sëñ bi ne ko waaw bu fekkee ñun ñëpp la ko yàlla sant dey man maay ki ko nangoo jëfe waaye yéen jëfewu leen ko gis nga kon luñ ko masa defit ci jëmmam it xam na ne moom jëmmam moom du yàgg mukk ba ñu àgg ci ruuxam ndax ruugi moom yàlla garanti na ko ba noppi ne ko da nga dem liggéey dellusiwaat ci jàkkee daal xudus ji waaw ba dara ba tey dégg nga dara du xew kon mel na ne jëmm ji moom duñ ci àgg léegi ma kon ñëwaat kon ci maanaam mbaar mi ak bi nga xamee ne waa ji ñëw na di ko fayu si di ko fay si bi mu ko waxee loolu nag nga xam ne kon àgg na kon ci laal tawhiidam nag mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sallallahu alayhi wasallam ni xadis yu wér yi wax saxale ne lu ko waaye mas di wax ci jëmmam du la nga maanaam du fayantoo man taqama xattu li nafsihi sëñ bi nee na wala su li nafsi fi daari ni antaqimu kon da koo donn tax na wax ko dara ba mu laal tawxiid ji rek ci la sëñ bi nag daal di mel ne ku tàng daal di jël nag xaalis bi nga xam ne booba ay pièces lay doon daal di ko koy sànni mu daal ci ab jëm ba ci bi wax nañu sax nàcc na waa ji daal di mer daal di dem def plainte ci benn tribunal militaire boo xam ne mi ngi nekkoon njole moom itam as ndëkk la wala ab dëkk la boo xam ne ci province su bi Lambaréné nekk nga xam ne maanaam Lambaréné mooy capitale provinciale bi ci jamono yi waaye ci même province boobu ci même région boobu ci la Njole di nekk Njole di dëkk boo xam ne itam am na histoire lool ci taarixu sëñ bi ndax bu bokkul ak woo gi ñu ko fa doon woo ngir mu wuy ji àtteb waa jooju maanaam plainte waa jooju Samori Touré itam fa lañ ko yóbbu woon moom itam te Samori am na lu mu seqoon a sëriñ bi ci wàllu ay maanaam ci ay murasalaat loo xam ne ay correspondance la donte li gën a siiw li gën a sax mooy ne sëñ bi taxul ñoom ñaar ñu gisante ci zahir waaye Samori am na maanaam dénkoon na ko boppam ba ñaanoon ko sax ne ko su ma fi jógee nag ma taxaw waaye dégg naa ci sëñ Moussa Abdourahmane mu wax ne Samori da koo xamal ne ko damaa bëgg nga xam ne kat li la téye maanaam Lambaréné moo ma téye Njole wala boog sëñ bi da ko wax ne ko li la téye li la téye Njole moo ma téye Lambaréné waaye teewul li nga bëgg des na la ko defal saa buñ ci àggee moo tax bi nga xamee ne yàlla dogal na mu génn àddina sëñ bi yëg na ko ba dafa génn ci mbaar moomu mu dégg nga mu nekkoon dem ci ab bayaal bu yaatu defal ko salaatul ghaib nde sallallahu alayhi wasallam defoon nag Najaashi yi keroog bi mu faatoo wax ne sahaaba yi génn leen ngeen ñaanal seen mbokkum jullit mu faatu defal na ko keroog Samori Touré kon waxtu yi dafa ñëw xaw a jett waaye Lambaréné daal buñ ko waxee ñu ci jublu galwaa ndax doo gis ñaare ci mbindi sëriñ bi foo xam ne fu muy tuddee turu Lambaréné la lu ci ëpp galwaa lay tudd lillahi qad wasaltu inda galwaa wa saanani amma yajurul balwaa danaa ko faral di wax sax di méngale galwaa ak balwaa di wax ne gis nga li lay xamal ne galwaa metti woon na mooy saa bu ko tuddee rek ci xàbbu bayit bu njëkk bi bu koy daaneel ci xàbbu ñaareel bi balwaa la koy daaneel la ñaar lu ci ëpp
shaqa ala sheytaani inda galwa kawni xadima man kafaanil balwa lillahi qad wasaltu inda galwa wa saanani ama yajurul balwa. kon yooyu itam di ay xew-xew yoo xam ne xew na fa ba ni mu fa nekkee ba yàlla dogal nag mu war faa jógee ñibbisi nag fekk mu taalif xasida wala xad karam naa wax suñu borom ne ko rabbaytani rabbi fi l aadaai muxtariban xata rujuuci lil awtaani xat xaana. léegi nag yar nga ma ci géej gi yar ma ci biir noon yi ndax kon day mel ne kon tukki bi kon ba tey tarbiya ruuxi la woon ci moom sëriñ bi. kon léegi tarbiya gi mat na nag moom moo wax loolu boromam kon sama delluwaat ci réew ma léegi jot na. dellu googu nag maa ngi ñaan su may delluwaat nag maa ngi ñaan mu nekk nag sa ak texe ci mboolem sama xeet ci mboolem sama nit ñëpp rek ku ma bëgg rek na texe gi. ndax tukki bi loolu la woon mooy lu mu bëggoon ay maqaama yu mu bëggoon ay daraja yu mu bëggoon te bokkoon na ci ràmm aw xeetam te mënu koo am ci toog ci biir njabootam lu dul mu génn tumuranke ñu gase ko noonu jamonoom. moo tax mu ne suñu borom nag kon ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana. loolu kon mooy tënk tukki bi ci biir Gabon donte nag bàyyi nañ lu baree bari ndax xew-xew yi dafa bari te tukki bi riis lool ndax juróom-ñaari at ak ay weer soo ko bëggee tënk ci benn waxtu wala ci ay minute du mën a nekk. kon noonu la sëriñ bi jeexale tukki bi yàlla may ko nag lam ca bëggoon lépp mu am ko ba defal ko sax loo xam ne lilladina ahsanul husna wa ziyaada sax da caa am lu mu ko ca dollil. mu déparé nag Libreville dégg nga bateau bi ko indi mi ngi tudd ville de Maceo moom moo ko jëlee léegi nga Libreville moom it mook maanaam ville de Pernambouc ñoo bokk leen moom benn compagnie bu ñuy wax Chasseurs Réunis ñoo ko moom moo delloo si sëriñ bi. ak si Libreville le 25 maanaam ñaar fukki fan ak juróom ci aw rajab la agsi Libreville xëy na tolloog le 30 octobre 1902 dégg nga daal di départ Libreville nag daanaka ci taarix boobu rek muy tolloog le 28 maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñett dégg nga ci aw rajab dégg nga ci la fa jóge fekk gaal googu mi ngi jóge Matadi. waaw mi ngi jóge Matadi xam nga Matadi sax sëñ bi da koy tudd ci ay mbindam muy port bu mag bu nekk ca fi ñuy wax Zaïre fa la gaal gi jógee. gaal gi nag wax nañu ne buñ delloo ci archives yi ma jëlee ki waa sew sewi mboor wane na ne gaal gi amoon na jafe-jafe bi mu ñëwee ba Libreville amoon na jafe-jafe ci maanaam ci ndox mi. waaye daal lu mën a xew mi ngi départ Libreville alxamis ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci aw rajab mooy ndeyu koor la départ Libreville jaar na itam Bénin. waaye benn itam dëkk ba mu jaar moom la ñuy wax dëkk bu ñuy wax Grand Popo la jaar bi mu fa jógee jaar Grand Bassam ñëw Conakry soog agsi Ndakaaru mi ngi agsi Ndakaaru nag le 11 novembre 1902 kon ba tey soo ko xoolee itam daanaka day mel ne kon diir bi mu defoon ci yoon bi muy dem rek bu ko xaw a bu xaw a tolloog moom la defaat itam ci yoon wi bi muy ñibbisi. loolu kon mooy tënk tukki bi. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci barkeb tukkeem bu barkeel boobu yàlla defal ñu ci waxtaan wi ngërëmam ak lépp loo xam ne luñ ci yéene la ci yiwu àddina ak yiwu àllaaxira. tukki bi moom yaakaar naa ne lépp a ngi ci biir ndax mooy jawfal faraalil wara misal maxaari yi ñu waxoon rek kon mooy tukki bi. ñaanal itam sëñ Muntaxa rek yàlla yàggal ko fi loolu tamay ko wér ñaanal rakkam Cheikh Abdou Samad itam yéene ji mu am ci liggéeyal sëñ Tuubaa itam yàlla may ko ndimbal ak tawfeex mën ko àggale te lépp nag ñu ànd kook ñoom yàgg lool te taw féexe lool di ndokkeel ñëpp di sant ñëpp di jégal lu baax a baax lu ci lépp lu ci dëng rek ñu jégal moo ko xam ne sama matadee waaye lépp lu ci jub itam te tegu ci yoon itam ñu sant ko yàlla xam ne baaxuk yàlla waaye barkeelu liggéeyu dégg nga Seexul Xadim la di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu